nuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan maax la li xew ci réew mas kon sunu gaal gi réew mi Sénégal gi accident yi fi nekk bari loolu yëgle kaay gi naan man moo liy deesu ci wax ci 24 heures laa wax ñaata accident la ñu nemmeeku ñetti accident yëgle kaay gi naan man diggante alxames ak àjjuma ñetti accident laa wax am na ci réew mas kon sunu gaal gi yóbbu ñaar fukki nit ak benn ci askan wi le xoolal ma li yëgle kaay gi naan man am na ci ñoo xamante ni de ay guinéen lan ci jëmi boppam ci accident gu mag ga mooy ga am ca Koungheul te am di fukk ak ñeenti nit yoo xamante ni dañoo faatu ma ne juróom-ñaar yëpp laa wax ay guinéen lañ xam nga nu mu demee ca place ba fan leen fekk ca accident bi foofa lañ leen suul laa wax antenne quotidien yëgle kaay di laaj anakan mooy taxaw rek arrêté li nga xamante ni moo di accident yi ci Sénégal nguur gi wéy de jéem na ci def defati ba sonn waaye taxul accident yi taxaw ci réew parce que sunu gaal moo ndax nguur gu bees gi lee dina ci wax ma laajati man waaw ndax pneu yi la ndax tali bi la ndax sëfoor yi la nguur gi kay fi mu toll ni tembe dina tàngalaat ceeb ci li nga xamante ni moo jëm ci mesures yi nu jëloon ci jëm ci wàllum tali daa sigle kay naan man kat damaa waaru ginnaaw Koungheul laa la wax am na accident goo xamante ni ñett nit ñoo ca faatu ca dingaraay demal fa nga xamante ni moo di ca caajaay juróomi nit faatu nanu tem te accident nga fa am quotidien yëgle kay naan man xawma fu nu jëm kay ma nga naan ma sax présidence du mauvais temps loo bëgg a wax foofu mu naa ma xoolal ma dëkk bi nag ni mu wëree ak poussière fees dell ku romb socc sëqata ngul jinitu lekk maa la riir mbi nu mbàccum gerte dëkk bi ni tàtt ak poussière waa lii moom du nu ci wax cey jamonoy Basiru ji l'Indépendant yëgle kaay naan man lu ma la mën a xamal daal jëwriñ ji nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi ci jëmi boppam ministre du transport waaw génn na laa wax na aw yat kay la génn nee mesures yi nga xamante ni moom la ñu war a jël des koy jël de Vox Populi yëgle kaay naan man El Malick nee moom kay dañuy taxaw temm rek ci jël mesures yu mat sëkk laa la wax ci lu jëm ci wàllum tali gi lee ak wata yi lee moo ak la nga xamante ni mooy ne ca biir wata ya mooy client yi moom kay léppay tegu ci aw yoon démb ci àjjuma ji juróom-ñaari nit yoo xamante ni ca Guinée la ñu fekk baax ñu sulandoo leen sur place laa la wax Vox Populi yëgle kaay naan man am na benn waay buy wuyu ci turu Alpha Diallo moom daa rëcc ci accident gi ma ngay nettali mbir ma na mu demee Guinéen yi daal lu ci am ba des mooy bari nañ lool ca wataga ubbil yéene kaay bi xoolal kii aw père de famille boo xamante ni kenn mënu koo téye ay jooyam ak defal ko daa yombul ubbil yéene kaay moom ci jëmi boppam ne daa ñàkk li nga xamante ni moo di aw doomam ju jigéen ak soxnaam dem na sax ba seenum néew kenn mënu koo xàmmee ay waay accident gi metti na de waaye lii lan moo ko gën a metti ci genn ngoon nga ñàkk ci doom ñàkk ci soxna waaye lii kii fu mu jëm Alimata Ba ne ay waay sama baay dem na sama tante dem na sama rakk dem na ñoom ñëpp laa la wax sama rakk ji juróom-ñaari at la am ñoom ñëpp dem nañ ci gile accident ci saasa lanu faatu te ba pare naan xam nga nan laa xamee ni sama tante dem na aw sërëm laa gis sama kurusu baay ga gis naa ko ci dëgg-dëgg accident gi metti na accident gu dem ba daanaka doo xàmmee sax néew yi lii kenn xamul lu muy niru wax leen ci lii jóg leen ci lii bu leen ko bàyyi noonu déedéet jóg leen ci jël leen ci ay mesures dox leen ci li ngeen ci war a dox ngir accident yi dakk ci réew mi danoo sonn danoo tay da ngay seet diggante alxames ak àjjuma ñaar fukki nit ak benn faatu la ca blessé kenn xamul nu mu toll ñetti accident ci benn dëkk ñun la Sénégal la waa lii duñ ci wax leneen lu ñuy waxtaane ci réew mi askan sunu gaal gi yëgle kaay gi naan maan kees xeesal bi nga xamante ne aw pikiir lañ koy def bés ba le jour yëgle kaay naan maan ku bëgg a xaru defal xam nga nan lañ ko tuddee pikiir de la mort moo ndax ab taar jar na yéen jigéen ñi ay waay yoo ku ci bëgg a xaru rek demal pikiir sa bopp laa wax ngir am li nga xamante ni moo di aw der wu xolleeku ba ni ñoret laa la xees pecc ngeen bëgg ay ca dem leen waa ji de nee na ñàkk na yaayam ndax injection gi lee pikiir gi waaw xoolal ma ndaw si ne ginnaaw pikiir gi ko pikiir ngir mu xees dafa mujj nag jabet nag aw jabet la ca jële docteur Mbijee Mbow ne nga ci 2023 gi sis ka aw cancer yi nga xamante ni moom la ñuy am bis bu yàlla sàkk 8 yëpp laa la wax ci aw xeesal lañ koy jëlee man damaa jommi ay waay naturel lu ko dàq nan dem observateur yëgle kaay naan man xaatim mu yaatu laa wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy malade mentaux yi ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàppee ñu wérul wéradi yi nga xamante ni ñoom ñoo faju yëgle kaay gi ne ba wér ca fa nga xamante ni moo di carte de suivi d'assistance malade mentaux dasumana joom de Kaolack ndangaan yëgle kaay gi naan man ay témoignages yi ñoo xamante ni laax dem nañ ba wér pelek laa wax te danoo yéeyoon seeni sagar moor ñi ngi ne naka la wér laa wax kenn koo xamante ne aw dëkkandoom la jàkkaarloo ak moom de amul lenn lu mu ko mën a wax man xawma sénégalais yi am na ci ñooñ xelum lu ñu am rek moo ma jaaxal ndeketi kii moo ma gën a départ moor ñi ngi bi xelam demoon yépp laa la wax xam nga lu mu wax moor ñi ngi waaye dof bi kañ nga wér waa loolu nees ko nit di laajee yëgle kaay gi naan man xawma ñan waaye daa su mën a jon gu Kaolack gi laa wax daanaka kenn mënu ko ci ñi nga xamante ni seen xel yi daa dem ndax da ngay xool diggante janvier ak avril 2024 ñaar fukki nit ak ñaar yoo xamante ni seen xel demoon na dikkaat na waa ndaw si ndax xel mi daa demam déet yëgle kaay gi naan man déedéet bëgg doom dong ko dugal ci lu nu mel moom ci jëmi boppam daa détourné lu tolloog 14 millions francs CFA ngir rek faj asma
millions gi nga xamante ni moo nekk ci doom 14 millions la luubal libération yëgle kaay naan man li jëm ci wàllum prise en charge de dialyse gi ci réew mi askan sunu gaal ngir dekkate ak luubal ak mbuxum dëgg ca ne affaire de corruption et d'escroquerie d'abusque ba ñu dem ci yoon kay lii kenn xamul nees koy dippee douane defatina liggéeyam yëgle kaay gi naan man ay médicament maanaam ay garab yu baaxul yëgle kaay gi naan man xoolal ma lii ay cuisse ginaar yoo xamante ni dem na ba yàqulaa moom la nu ngoyeti l'évidence yëgle kaay naan man douane kay li nu jàpp ci ay médicament yu baaxul ca mboojeen moo yéeme te doy waar 403 millions ba nu xaymaa njëgga tol na ko waaye lii bu duggoon jëm ci askanu sunu gaal gi ku koy jëfandikoo foo jëm jar naa laaj mesure yi nga xamante ni moom la Mansour Faye jëloon man la El Malick Ndiaye bàyyi ko ginnaaw laa wax ngir rek réew mi accident ngi jeex ci réew mi askanu sunu gaal moom Mansour Faye ngay taxaw di défendre boppam de ginnaaw publication des rapports des corps de contrôle Mansour Faye ngay défendre boppam borom ceeb bi kay taxaw na ne kenn woowuma kenn convaincu wuma dégguma kenn kon kay mënumaa def l'objet d'une poursuite wala benn contrôle ka nga xamante ni moom lañ doon contrôler ko xool ak lijjanti naan daa def njuxumam deful njuxum kooko borom jooni lay wuyoo Bougane Gueye Dany yëgle kaay gi naan man yoon setal na ko wecc laa la wax ci lu jëm ci wàllum jooni gi le trop jooni bi le Bougane Gueye Dany nee nañ ko sa ginnaaw ba ndàng wal fajiri ko di ca yëgle kaay naan man bu réew mi neex ba ngeen fàttani waa FMI ñi ngi ci réew mi askanu sunu gaal gi le avis de tempête sur les subventions waay njiitum réew mi askanu sunu gaal moom dëkk rek ñi nga xamante ni ñoo di kër kilifa yi diine yi ginnaaw ca fa nga xamante ni moo di ca Touba ak ca Tivaouane laa wax moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam dem na seeti Benjamin Ndiaye ak Thierno Madina maa la ko wax de ginnaaw Tivaouane ak Touba dem na ci jumaay Omarienne ja fa la jullee sax àjjuma moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye Thierno Madina Tall naan ko kontaan nañ ci sab teewaay ci jumaa ji ak teew gi nga xamante ni moom nga teew ci njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall gi muy dëggal ay engagement moom njiitum réew mi te naan diine ji lépp lu ma ci man dinaa ko def travaux yi jumaa ja wax na ca ne dina ca def lu mu ca mën ak lu mu ca mënul te dëgg Bassirou daa bëgg a jigaaw askanam lefe yëgle kaay naan man ndoxum Touba ma am na lu Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir proposé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di nguur enquête yëgle kaay naan man kaay ma wax la nag lépp lu doy waar loo xamante ni fi ñu toll ni tembe mi ngi xew ñu koy jiiñ jigéen ñi te am na ci ñoo xamante ni ci góor gi lay doon ñaar ñuy sëy di way ay dencante mënuñoo am doom daanaka ñaare dañuy foog ni ku jigéen ki la léeg-léeg nag mu doon ci ku góor ki te bu wattuwul nag lu ëpp ci ku góor ki lay doon bu ko defee nag mbokk yi naan moo yow mii ana sa soxna si moom luñ lay xaar naan moo diw mii kay moom kay nangam soxna si diw sii de naka la ñëw rek daal di moom jël moom waaye yow sa soxna si lu muy xaar ci jël te am na ci ñoo xamante ni ñoom boo jéemu ñoo xam ndax ci ku góor ki la am déet ndax am na ci góor ñoo xamante ni seen lépp mën nay dox ba mu des ndox ma waa lii jarta woote réunion réew mi de fii la yem doy na waar sëy laati bu baax rek bon sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi li na jara waxtaane ci réew mi moo bari déglu ngeen revue de presse bi léegi nag yéen laay teewlu ci waxtaan ci li xew ci réew mi accident yi ni tulleeg màlle xoolal ma ñetti accident lii duñu ci wax ñaar fukki nit ak benn lu ko ëpp is ko ëpp ko sax faatu nii ñu jógati ca wax ci xeesal bii ñu jógati ca wax ci leneen ak leneen li xew ci réew mi ñaari way dencante yuy dencante mënunoo am doom mënoo leen a bàyyi bu xewee rek ngeen ni ku jigéen ki la di ko jiiñ naa ko yow mi kay surtout goro yi jabari diw ji de moom daa ñëw rek daal di kii de moom daay la ku jigéen ñooñu nit ñi amee gêne te xamuñu ndax ci ku jigéen ki la wala ci ku góor ki la léeg-léeg mbir mi day nekk ci ku góor ki la nit ki sa lépp mën nay dox te sam ndox du baax waaye bàyyi leen ma ci kàddu gi waaye nag dañ ko waxtaane bàjjal xujja sëñ Abdou Salam Sarr na ci def teg la ki jàmmoo nuyu naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye ñu si mu leexu ci café gi tey la samedi kon nag gaa ñi biggee naa leen bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp di ko sàkku ci yéen yal noonu yàlla defal tawféex ak taysiir defal ko képp ku nuy teewlu maa ko diggee maa ne képp koo xamante ni commentaire na ci revue de presse bi des na tudd saw tur jaar ci ba mu neex sama benn waay bu baax ci man jigee ci man si Xaadim Gueye ca Touba naa ma commentaire bi da du ma ko man waaye mën naa déglu ko partagé ku baax a ngi noonu Xaadim Gueye soppe la dama woo ci màggal gi ni ma Fall Damel ndax ñëw nga ma ne ko ñëw naa maa ngi Touba mu ni ma ay Fall dama laa bëgg Damel dama laa bëgg ci sama xol fexeel ba ma gis la ma ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Fallou Ndaw dem ba foofa mu teral ñu tatagal ñu présenté ñu famille bi yëpp koñ ba waxuma la kër ga de waaye dañoo génne ci koñ bi ku ne mun la kii mooy Fall Damel miy def revue de presse yi may dugal ci groupe yi ay groupe jokk mbokk ak am na ñu bari ñu ma booleel macha allah sëñ Xaadim Naam Guèye maa ngi lay bigg di la siyaar di la jox sa wàcc waay wax dëgg fa yàlla kontaane naa la bu baax a baax ayca di kontaan ci képp ku ñuy teewlu ñi may teewlu te di ma bëggee ci rimas kono sunu gaal ni tulleeg màlle aw ma seen fay fu ngeen mën a nekk rek ci réew mi ak bitim réew man moom dama leen fay fekk di leen bëggee man itam
parce que nag nit ki amul ku dul lu dul ku koy bige nag waaw man mënumaa am lu leen gën a rëy mënumaa am lu leen ëpp waaw yéen ñi may bige di ma tiitaroo di ma safoo saa su ne damaa mën a am lu leen ëpp mënute ne kon nag ma bige ñëpp Mor Seck ca kaw Assane Faye maa ngi koy nuyu Modou Ndiaye borom Maroc sama xarit kii de nee na ma laf cat mon fils Ami Jabaay la sama yaay la mi ngi ci groupe famille Fall Damel bi ma nga ca Mbour madame Sagna ku baax la maa ngi koy nuyu Binta Saara ngi nii sama xarit la maa ngi koy bigee Baye Modou Yadd moom sama nit la moom yàlla nu boole maa ngi moom maa ngi liy nuyu bu baax a baax naam Yadd bigee naa la Baye Modou Diagne tamit maa ngi koy bigee di bigee bu baax a baax Dame Kunta sama xarit la Bamba Seck ngi nii kenn daa mën a tee mu doon sama waay Mamadou Lamine Seck ngi nii moom it saa waaya xam nga lii tamit nag kenn di ci mënut lu bari man damaa yor samay waay bopp Michel Tine mi ngi nii Abdoulaye Diop sama nit la maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi lay nuyu amal jàmm Issa Dangoura maa ngi lay bëggee Abdou Kane ngi nii moom maam Amary Faye maam Amary Faye ok Amary Faye Biram Penda Waagaan yii na moom réew mi doxalal Keba Dia Ela Sakho Asta Diop maa ngi koy nuyu yow na mën naa la bilaay accident yi métti na ndeysaan ma ngay jooy Modou Laye bii borom anniversaire bi 1 ak 2 sama xarit bi maa ngi lay nuyu Poulo sama xarit la Ousmane Samb maa ngi koy bigi di bigi bu baax a baax Mamadou Sow Diaw moom it sama xarit la sama nit la daf maa bëggal boppam di ma partager di def lu ne Moussa Diouf waay Diaw Serge Dior na ngi nii Saliou Sylla Omar Diallo ma bigee géy moom sama mbokkum taalibe Dame Fall waaye ana Mor Blouson sama waaji Blouson ma bigee géy dinaa ko woow Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu Babacar Khoule sama xarit la sama mbokk la Maodo Kana ngi nii Sam Seck Babacar Khoule mii doomi bàjjen xuja la moom ma ne leen moom ci jëmi boppam bu duggee ci groupe bi rek bàjjen xuja dina dugg ayca Maodo Kane Sam Saliou maa ngi lay bëggee Abdou Diouf yow Abdou Diouf sama nit la waaw amul benn problème yow foo jaar yoon la Laat Diop maa ngi lay bëggee Ami Ñing Jibi Baax sama xarit la Cheikh Omar Ñing ku baax la ma nga naan oto boo xamante ni 10 ans oto bu am 10 ans warul daw ma nga naan nag fii ci réew mi nag moom am na oto yoo xam ne waxuma la 10 ans waaye 20 ans moo am oto yu nu mag ñun yuy daw nee na nag ca Argentine moom nee na foog na ne oto bu am 9 ans moom amatu fa gisatu ko fa waaw oto bu am juróom-ñeenti at gisatu ko fa moom ma nga ca Argentine Cheikh Tidiane ñing la moom wax na lu leer waaye wata yi nag lan ci wax waaye Ali Ndiaye maa ngi koy nuyu Medoune Diop Fatou Sall Sam Seck képp ku ne teewlu ku ne bàyyi xel foo mën a ne ci biir réew ak ci bitim réew jaajëfal naa la jox la sa wàcc waay kontaane naa leen jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen